Partagez des moments d'amour en regardant Man ak Mom avec Stamy Paul, Pack Food, les glaces Welly, Safor, Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maana dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel. waaw bul dem kay yóbbaale moutarde bi. kii ak a muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. Gam Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko. Why are you running? Tu ne sais pas qui je suis. Il n'est pas dit que je suis invisible. You and me, enlace-moi. Forever, enlace-moi. Parfum de séduction. Glace Welly, le plaisir pour toute la famille. Disponible dans toutes les grandes surfaces et supérettes du Sénégal. Savon moo wóor ca bool ba. sama goro. waaye yaay. yaay si togg bi. ah sa ndap yi de daf may fàttaliku keroog bañ may muur may sëyi. gisoo man it tey la sama premier njël te Safor moo ma siy jàppale nii. réew mi fi mu toll nii Safor moo ko téye fii ku fi fàtte ñu fàttali la aha Safor nga àndaloon ca yee temps Safor nga àndalaat ci yii temps Safor dafa wóor te gën aluminium biir lañu ko defaree Safor ci réew mi lañu ko defaree doomi réew mi ñoo ko defar 60 ans ci ren Safor mi ngi fi mi ngi leen di gunge saa su ne ak fu ne Safor moo wóor ca bool ba
Orange Money jot leen xaalis bu jógee bitim réew mu teer si directement ci seen kalpe Orange Money waaw maa leen ko wax mën ngaa jot xaalis ci téeméeri réew ak juróom fukk ba lu ko ëpp maanaam 150 dëkk moo xam ak Western Union Ria MoneyGram PayPal Small World wala sax Tap Send teg ci retiré ko benn ci sunuy point de vente yi nekk fépp ci Sénégal te doo leen ci fay dara téléchargeel gaaw sa application Orange Money. Orange Money. Bon, moi, je pense que j'étais prêt psychologiquement. Je suis prêt, gars. Tu vois, et que je suis concentré, quoi. Sama loxo déboîté wu na comme man dama ñëw pour jongante ak ay góor bu ma bàyyi mu sedd. 1 2 3. À un moment mënutuñu toog ci challenge 50 000 25 000 kon duñ fi jóge. parce que nit daal li nga gañe nañ ci yem waaye yëkkatiwaat 50 000 jàmbur loolu dagg xol dëgg la. Chère communauté, agsi leen ak jàmm ci Man ak Mom. Et oui, on a tous vécu le suspense lors du dernier épisode. Ñun ñëpp gis nañu li fa xew. Le couple Dieng qui avait commencé la journée en dernière position fexe na ba jël première position bi après 2 challenges. Et à la surprise générale, le couple Ndiaye et le couple Thioune ñoo tolloo les mêmes points après le décompte des votes lors du prime d'élimination. Bonjour ou bonsoir. Peu importe l'heure à laquelle vous nous regardez, nuyu naa leen ku ci nekk ak sa sant. J'espère que vous avez su apprécier notre deuxième soirée de prime bi nga xamante ne proposé woon nañ leen ko démb. C'était une soirée pas comme les autres. ndax soirée bi kat c'était spécial. On s'attendait à ce que benn couple quitté villa bi yéen ci seen bopp yéen a décidé li nga xamante ne moo di continuité soirée. Il restait 2 couples sur le plateau, le couple Ndiaye et le couple Thioune. ñëpp ngi doon xaar kan moo ciy génn ndax le couple Dieng moo jëloon tête de liste et le couple Samb n'était pas concerné parce que ñoom couple joker la ñu woon. ñëpp di xaar kan mooy génn finalement ngeen def ay vote en masse. loolu permettre seen couple préféré des ci biir compétition bi waaye tey jii mbir yi dina gën a changer ndax dafa am règle yu bees comme ay bouclier am également challenge yu gën a corsé. Continuez à voter au 24 554 pour seen couple préféré en attendant ñu dem defi suñu challenge xool côté boobu kan mooy jël raw gàddu bi nañ leen dem xool. Comme l'a dit Marceline, les prochains challenges seront corsés et ay changements yu bari am na ci. Les couples pourront bénéficier de boucliers et boucliers yooyu dina permettre d'avoir des avantages qui pourront s'avérer utiles. Mais avant de commencer, nañu xool couple bu nekk lu mu dese ci cagnotam. Le couple Dieng reste en tête avec 3 845 000 francs CFA. Cher et Mati sont toujours deuxième avec 3 50 000 francs CFA. Le couple Thioune est dernier avec 2 995 000 francs CFA. Marfous et Marietou perdent un joker. Challenge bu njëkk bi le parcours du combattant lañ ko tuddee et nar na saf ndax la mise est de 500 000 francs CFA. Parcours bu compliqué te physique lañu leen defaral et le candidat qui aura fait le meilleur temps remportera une mise d'1 500 000 francs CFA mise bu gën a mag depuis que Man ak Mom commencé. Aïcha ñu dem xool suñu jàmbaar yi.
Bon, man, je pense que j'étais prêt psychologiquement. maa ngi doon pare gars yi, tu vois, et que maa leen gënoon concentré quoi. One Lyrical réalise un temps de 27 secondes et prend une sérieuse option. Allons voir nu Marfous ak Cheikh Ndiaye di def. Top. Qui gagne tey nag mooy le couple Dieng ñoom déjà ñoo nekkoon ci kaw yokk nañu ci seen mise 1,5 million plus benn bouclier boo xamante ne gagné nañ ko. daanaan la attention que sama mbër dama ko kii dama ko jox ay armes te li ma ko wax bi mu demee appliqué na ko à la lettre mënul ñàkk nag nii dañuy foo nii rek ak ñoom mais li ci kanam rawuli bët. Félicitations à Dame et à Lena qui remportent ce méga challenge et empochent 1,5 million francs CFA. Après avoir perdu des mises aussi importantes, ku nekk ci couple yi mu ngi ut ay lay pour xajamal seen victoire. C'est un peu sportif, voilà, mais c'est normal. Kii bi sport di jeune, xale jël na ko, y a pas de problème. Am na lamb am na recours boo demee CNG da ngay def recours. tey damay def recours quoi. On dépose. parce que personne bi mu jàllee si affaire bi xam naa di ngeen ko wanaal image yi ndax xarañ ngeen trop bi personne bi jàll affaire bi dafa xaw a culbuté wu tuuti léegi man bi ma ñëwee ak sama affaire bi ma mel ne pëlu nag yooyu bi ma rombee dama teg sama tànk rek daaw comprendre donc loolu erreur technique la si man. xam nga concours nag moom buñ ko xasee ba wax ngay dem ci barab pour di concours mën nga séntul lu ne mën naa am. man ci biir challenge bi sama loxo déboîté wu na mais dama ni comme man dama ñëw pour jongante ak ay góor bu ma bàyyi mu sedd donc loolu moo tax sax bi ma jëlee affaire bi poids bi teg ko ci sama mbagg moo ma déséquilibré ba tax ma wàcc aréeraat pour yéegaat. Je savais que dama koy jëlaat c'est pas pour être arrogant wala genre affaire mais lu ma xamoon loo fait. Parce que je me disais maa gënoon concentré wu ñoom ñu ngi doon ci waxtaan bi xool xam nga lii lee man maa ngi doon xool nan laay def ba jaar fii. psychologiquement mooy baax fii psychologiquement j'étais prêt quoi donc. One et Lena renforcent leur position avec 4,845 million francs CFA. Cheikh et Mati sont deuxièmes avec 2,660 million francs CFA. Samy et Ngala sont toujours troisièmes avec 2,495 million francs CFA. Nos couples profitent des moments de détente après parcours du combattant bi. Couple Ndiaye ak couple Thioune ñoo ngi relâché la pression après avoir frôlé l'élimination. Alors qu'aussi beneen bor bi, malgré les apparences, Marfous et Mareetou n'ont toujours pas gagné et risquent de perdre leur deuxième joker suñu deful différence dans le prochain challenge. Dans ce challenge, les couples dañu nar a nuuru ci biir ndox bi pour retrouver des cadenas yu ñu fa sànni et ubbi leen yëpp ak caabi yu ñu leen takkal ci buum. Marceline waxoon na leen ne lu bari dina changer challenge bi nag demi-finale ak finale lay doon et on va commencer par ordre alphabétique. Le vainqueur va remporter une cagnotte de 900 000 francs CFA. On commence par le premier groupe, équipe A. Savon moo wóor ca bool ba
Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye vient de remporter cette première manche. Wan, il vient de remporter ça. 4. Félicitations monsieur Ndiaye pour cette demi-finale enchaînant avec l'équipe B. Alors que nee na ndox c'est pas son point fort, Cheikh Ndiaye moo njëkk a pare et se qualifie pour la finale. Maintenant, place à la deuxième demi-finale. Une, 2, 3. C'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Marfous gagne enfin depuis que moom ak Marietou dugg ci villa bi mais gagnewul 900 000 yi pour l'instant ndax il doit déjà gagner la finale face à Cheikh Ndiaye. Une, 2, 3.
Félicitations au couple Samb qui vient de remporter leur premier challenge. waaw góor waay Mahfouz gagne na finale bi et remporte sa première compétition ku gis Mareetu xam na ne kontaan na ci jëkkëram. comme couple joker la ñu fa la ñu gagné yàlla def ñu sànni ñu 5 carnets ba dugg si ndox mi mel ni jël lépp commencé di ba mu mag comme raaj yàlla def nga rek ñu gagné 900 000 ah. waaw tegoo dara gagné 900 000 ñaama de. ñu ngi si yoonu tekki mon frère. suñu première victoire donc yàlla bu ca dugg. Le couple Samb remporte la somme de 900 000 francs CFA et débloque sa cagnotte. bisu perte du bisu ndam loolu laa bëgg a wax bisu perte du bisu ndam boo waree perte moom yàlla mooy indi ay mbiram waaw parce que da ngaa war a perte. Mahfouz lii mu gagné ñu dem man ak moom ba final mu gagné ko ñu ngi ñaan yàlla doon ndam boo xam ne ndam bu ko jig lay doon bu seddu guy parce que moom it vraiment il est temps mu gagné ndax ba mu ñëwee nekk joker ba léegi. yàlla mi ngi dogal moom day doon perte rek donc kon tey bu gagné dañ koy féliciter. jeu technique la voilà quoi mu am laaj rapidité ki ko war a jël na ko bu yoon jeexul waaxusul du jeex. dama ko yëpp nag avant muy dem xam nga woo naa ko su ko wax ak moom nee dama ko jox ay conseil quoi ne ko boo demee da ngay def lii da ko appliqué moo tax mu gis résultat ne ma daf may déglu moo tax xam nga boo jaaree fenn da ngay xam ci yoon bi moo tax ma ne ko bul jaar foofu noonu contourner yoon boobu noonu nga jaar beneen yoon. temps xale dama naa yar ay pigeon boo yar pigeon da ngay tëj canard bi ubbi donc las canard bi dama gëm mu ubbi Donc, couple Dieng moo jiitu ba léegi avec 4 545 000 francs CFA. Le couple Ndiaye am na 2 360 000 francs CFA. Les Thioune ñoo ngi ci 2 195 000 francs CFA. Et le couple Samb intègre le tableau avec 900 000 francs CFA. La nouvelle règle des boucliers mise en place par la production va entrer en jeu. Et couple bu nekk ak son point de vue sur le sujet. Kii moom boo si dugg day fekk nga pare moom pare mu ngi def challenge 900 000. On est prêt mentalement. Faut reculer. Non mais. Adversaire toog di seetaan. C'est juste des risques à prendre hein. C'est juste des risques à prendre parce que à un moment mënatuñu toog ci challenge 50 000 25 000. kon duñ fi jóge donc c'est des risques à prendre. côté mise bi ñu yokk sax prêté wu ma si woon attention tu vois ouais li ma gënoon focus peut-être mooy affaire bouclier bi nga doon wax ak avantage yi nga xam ne moom moo nekk si biir quoi. donc je me dis que c'est une bonne chose et que voilà dafay accélérer cadence bi daal. donc on peut voler l'argent de qui on veut xam nga surtout loolu. waaw man moom bouclier bi d'accorduma ko parce que nit daal li nga gagné nañ ci yem. waaye yëkkatiwaat 50 000 jàmbur loolu dagg xol dëgg la. comme tey jii nii man ak Mahfouz ñu ngi dem ku ci Mahfouz jël deuxième au lieu bouclier bi ñu jox ko ki nga xam moo jël P mais ñu jox ko Mahfouz bi nga xam moo jël D bu leen te Sami la it ñu jox ko Sami parce que dafay tax affaire bi gën a équilibré gën a may puissance ñenn ñi nga xam ne dañoo pertoon ñu gën a amat courage loolu rek laa ci bon donc xalaat la rek nag boo xam dama xalaat. bu naree am ay cadeau wala leneen mën nañ ko gagner mais sans bouclier nag en tout cas xam nga tey suba mën naa gagner war a mën a jël bouclier keneen mais soxlawuma ko man toujours bu ma sañoon li may gagner laay soxla mais pas di jëlaat ci mise u jàmbur 50 000 luy féetewul fenn. S'il s'agit de bien se battre on va se battre s'il s'agit de xam nga rek toog waxtaan on va waxtaan comme nag mais comme c'est une compétition on est prêt que ça soit 200 000 500 000 800 000 on est prêt mais pour moi l'important c'est de participer. Et voilà kenn ku nekk daal mën nga wàcc à tout moment. Mais une autre chose bu jaaxal certains des couples et même vous aussi mooy que nan la mbir yi demee ba personne des deux nominés n'est sorti de la villa. Ça va soirée démb bi. Ah non ça va. Ça est venu naturellement comme d'hab rek xawoon na triste nag xawoon na doy waar mais voilà quoi. Riche en émotions hein.
palpité loo ngeen suñu kër yi ñuy xool ban couple ba war a génn ba ñuy xaw a triste noonu naan xaw ñu triste tuuti sax. C'était prévu que ne dafa amoon ko waroon génn après peut-être gis nañ ne c'est pas le cas et que voilà quoi soxla nañ ay explications rien de personnel nag par rapport ak suñu père mais xaw nañ jaaxal daal. ah Dame yow dafa mel ni da nga tëddi woon bi Marceline di expliquer. jaam ak pexem yàlla ak dogalam dañ koy sóoraale ci lii ñuy def te it na ñuy wane ni it lu neex du doy dañ koy dog ba beneen yoon am na ci jeu waaye yàlla dogal na démb bi ñuy lekk mu jeex dañ ñoo dolli waaye ñun dañ woon suur na nu ngeen di suuraguñu. mais puisque nag concours la faaw mu am ñoo xam dañ leen disqualifié faaw mu am ñu continuer faaw mu am ñoo xamante ni ñoom la yàlla dogal sax ñu jël trophée bi mais comme yeggaguñ ci loolu donc dañuy ñaan yàlla rek yàlla dogalee ak jàmm ñu yegg ca ñun yàlla nañ dégg wiiw daal yàlla buñ dégg muñal. wax dëgg yàlla ndax dañ ko commencé au départ ba nii mosu ñoon kenn dikkite ñun ñëpp ñoo koy continuer loo jusqu'à la fin ñu gagné ko nag. comme kenn génnul rek baax na. Voilà, une autre journée se termine dans la Villa Saraba et nos couples peuvent enfin se relaxer après une journée pleine de rebondissements. En attendant, allons voir ce qui va se passer dans le prochain épisode de Manak Mom. À bientôt! Enfin, on se retrouve pour notre débrief de la journée. On a commencé une journée magnifique avec notre premier challenge, le parcours du combattant. Challenge bu metti. Et c'était la plus grosse mise. Avec 500 000 francs, le couple Dieng l'a remporté haut la main. Plus précisément, Monsieur Dieng, One Lyrical. Félicitations à vous. Gis nañu également, au courant de la journée, le couple semble a enfin débloqué leur cagnotte avec une somme de 900 000 francs. Parce qu'ils n'ont pas misé, mais ils ont gagné avec un bouclier par-dessus tout. Félicitations à vous. J'espère que ça va vous porter chance pour yeneen challenge yi nar a ñëw. En tout cas, pour le moment, continuez à voter pour votre couple préféré au 24 550. Man nag maa ngi di noppaliku ba suba inchallah parce qu'une longue journée nous attend. Vous avez regardé Manak Mom avec Stamipol. Pack Food, les glaces Welly. Safor, Orange Money. Avec Orange Money, recevez vos transferts d'argent internationaux directement dans votre calpé Orange Money. Et oui, vous pouvez recevoir de l'argent depuis plus de 150 pays via Western Union, Ria, MoneyGram, PayPal, Small World ou TapTapSend. Et en plus, le retirer gratuitement dans nos points de vente partout au Sénégal. Rendez-vous vite sur votre application Orange Money. Orange Money. Lalla nekk na jigéen bu ñëpp ràññee ngir toggam yu neex te am maana dafay nduggi marché jënd li mu soxla yëpp ngir togg bu jaar yoon waaye tey am na lu mu fàtte. ma ñëwaat. waaw lu xew. ani sama vinaigre bi. mi ngi nii. yaa gën a xam ne du bii. du bii. acca teel
waa bul dem kay yóbbaale moutarde bi kii ak a muus du dugg ci waañ mukk te àndul ak produit wu Pack Food yi. gamme Pack Food agsi na si seeni kër ak ay produits européens de qualité supérieure. vinaigre ak moutarde Pack Food moo mën si marinade dafa sell di relever sa goût togg di ko jox caf ko bu neex saf te sell. produit Pack Food yi am na tamit huile ay pâte spaghetti vermicelle ak meew. lii dara fayu ko.